رمضان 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 يا حبيب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يخلق الناس عبثا ولم يتركهم سدى وجعل لهم عنده المعاد. والحمد لله الذي جعلنا خاتم الأمم وأنعمنا بخاتمة الرسائل السماوية الشاملة لكل القضايا العقدية. والصلاة والسلام على من بعث لكافة البشرية سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalalaat ci seen bi nga xam ne moom mooy Wassare Xam-Xam di jiital tamit ci nuyoo boobu ak ziar boobu ki nga xam ne moom mooy alxalifa al aam di taifa al muridiya Cheikh Mouhamadul Mountakha xafidahullah wa raah di ko ñaanal mu daal di mottal liggéeyu islam bi nga xam ne tàmbali na ko aussi naka mottali tey di toftal ci nuyoo boobu ak ziar boobu ki nga xam ne mooy kilifa barab bi aw ki nga xam ne moom mooy sunu al mudir am li muassasat al aafiya li dirasat al islamiyya Cheikh Abdoul Ahad Bousso di wax nag comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo amee nag fi nga xam ne mooy ci seen bi di Wassare Xam-Xam di jotali ko mawsuuaat ilmiya ay mawdu yoo xam ne yëpp ci xam-xam lay delluwaat baynama am na ñoo xam ne ñi ngi amal yeneen yoo xam ne dellu ci xam-xam waaye ñi ngi sant yàlla ci loolu xéwal bi nga xéwal bañ mën a toog fi di jotali ko ay mawdu yu jëm ci xam-xam. comme ni ñu ko baaxoo xamee tey nag ñu daal di fas yéene indi mawdu boo xam ne jàpp nañ ne xaaja dana ko laal ci jamono bi nga xam ne moom lañ toll te ñi xam ne ku nekk xam ne ñu ngi ci al ashr al awaaxir min shahri ramadan ku nekk xam ne ne laylatul qadr foofu la nekkee laylatu rahmati wassalaam laylatu ummati muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa laylatu nuzul al quran di wax ne rek daan fas yéene ànd ak yéen ci thème boobu ci ñeenti asasiyaat yoo xam ne ci lañ koy tënk pour mën ci ànd ak mbokk yi incha allah jëriñante bi ndax gis nañ ne dañ ko aajoo bu baax rawat na jamono ji ñu jot bi jiitu mooy fas ñu indi fadailu laylatul qadr fi daw il quran leeral fadail yi nga xam ne moom la am ci xasba ni ko alquran indi alquran ni ñu ko leeralee ndax alquran moom tibyaanan li kulli shay waaye doon fas ñu ñëw tamit ci tamyiizu nabi sallallahu alayhi wa sallam laylatul qadr yéen solo tam fan lañ wax ñu wër ko fa ak nan lañ ko ràññalee ci yeneen bi si leeral ñu ko bu baax a baax fan ñu kaa leeral tamit ak ndax laylatul qadr xaas la ci ummatu muhammad wala yeneen umam yi daan nañ ko am. bi jiitu ci yi ñu war a waxtaan mi fadail laylatul qadr bi jiitu moom mooy nuzul al quran fii ndax buñ xoolee dañuy gis ne yàlla ci borom al quran da ko wàcc ci laylatul qadr ndax bu ñu xoolee xasba taqadir al quran dafa wàcc ñaari wàcc bu njëkk moom munzal topp nekk munazzal na mooy bi nga xam ne dañ kaa wàcce par ay xaaj par ay suura par ay aaya wàcc ko ci annabi sallallahu alayhi wa sallam ci lu toll ci 23 sana fi nubuwa waaye tam bi nga xam ne moom munzal mooy bi nga xam ne da koy jëlee ci lawxil mahfuuz daf yóbbu ci baytul izza te wàcc googu mi ngi amee ci laylatul qadr kon mi ngi jógee ci alquran ñu ko wàcc ci laylatul qadr mu jógee ci lawxil mahfuuz jëm ci baytul izza mais yaa moom mooy ko inna anzalnaahu fii laylatil qadr ba tey wax nañ ci beneen aaya naa ñu inna anzalnaahu fii laylatin mubaaraka laylatin mubaaraka tam mooy laylatul qadr kon boobu mooy al fadila bi nga xam ne mooy al ula bi nga xam ne moom la yàlla defal ak te moom mooy nuzul quran kon nañ koy jàppee shaar laylatul qadr ak shaa'ira boobu mais yaa ngi moom lépp lu mu fonk ba wàcc alquran rek shaa'ira lañ koy jàppee kon day war ci julli ñu ñàkk fonk bu baax bi nga xam ne mooy athani moom mooy ta'zimullahi laylatul qadr maanaam màggal gi nga xam ne yàlla da kaa jox laylatul qadr ba sax booy xool bu ko tuddee alquran ndax ni mu koy suufaat yi mu koy jox ndax laylatul mubaaraka la yor laylatul mubaaraka te yàlla lépp lu mu tabrik rek loolu dañ koy jàppee ab shaa'ira ñaareel mooy li mu wax ne wa maa adraaka maa laylatul qadr loolu ta'ziim la laylatul qadr daa ci toftal xayru min alfi shahr buñ taxawee foofu tuuti dañuy gis ne xayru min alfi shahr maanaam moom moo gën lu ko junni weer te loolu bu ñu ko taqdiiree moo tolloo 83 sana waaye foofu wala bàyyi dañ ko am ay jabhaat ay waqfaat yu wuute am ñu jëmee waaye dañ ci doyloo ñaar rek yoo xam ne jàpp na bu ñu taxawee dana jëriñ bu baax te bi jiitu mooy bi nga xam ne Ibn Jarir moom lañ nekk jëlee ko ci Mujaahid muy wax ne banu Israël loolu sabab nuzul bi mooy banu Israël daa am waa ji fa nekkoon boo xam ne yaqumu layla xatta yusbih wa yujahidu al aduwwa xatta yumsi waaye nag wastamara kadalik xatta 60 sana
wa 80 sana yëpp maa koy def noonu day jaamu yàlla guddi gépp bu xëyee di jihaad ci xare ci ak noonu yàlla yi ba ngoon jot muy continuer noonu la continuer ba lu toll ci 83 sana Yaas moom daal wàcc aaya bi daal ne ko xayru min alfi shahr yaani moo gën alfu shahr yi nga xam ne waajur noonu ñu ko doon jaamu yàlla guddi gépp bu xëyee suba tamit di jihaad noonu moo gën. ba tey am na beneen riwaaya bu ñëw boo xam ne ki nga nettali moom mooy Ibn Abi Xaatim jëlee ci Ali ibn Urwa daa doon koo xam ne am mawsuuf la ci ulama yi maanaam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis dafa taxaw ci saxaaba yi dañu tuddoon ñeent ci kàngami banu Israël dégg nga ñeent ci kàngami banu Israël ñoo xam ne dinañ jaam yàlla ñoo xam ne abadullah 80 sana wala mu yasuuhu tarafat ayn am jaam nañ ko lu toll ci moom ñett fukki at yoo xam ne mooy ci yàlla lu toll ci tarafa ayn moo xam ci basar la moo xam ci almashi ila alxaram moo xam far fu mën a ñoom mooy fa yàlla ci lu toll tarafa ayn Yonent bi daal tudd ne ñeent ñoo ñu doon Ayub Zakariya ak ki nga xam ne moom lañuy wax Xazqiil ibnu al-Ajuuz ak Yusha ibnu Nun Yonent bi mu waxee loolu saxaaba yi daal di yéemu xas ma ni ko Ali ibn Urwa nekk nañ ne saxaaba yi dañoo yéemu ci li nga xam ne moom la ñooñu def ndax jafe na comme ñun sax dañ ci yéemu jafe na comme nit ki jaamu yàlla lu toll ci 80 sana te muy yàlla lu toll ci tarafa ayn ci noonu rek Jibril daal di wàcc daal di wax ñu ko yaa Muhammad ajibat ummatuka min ibadati haulaai 30 sana sa xeet dañoo yéemu ci maanaam ñeent ñi jaam yàlla gi jaam yàlla lu toll ci 30 sana waram ñu suufu tarafa ayn te mooy lu toll ci tarafa ayn kon Jibril moo wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka yéem nañ ci daanaka waaye nag anzala allahu laka xayran min dalik yaa moom jox na lu gën ñi nga xam ne moom la Yusha ibnu Nun ak ñi nga xam ne moom la Xazqiil ak Ayub Zakariya juróom-ñett fukki at yooyu jaam yàlla te mooy ko tootara yàlla jox na ko lu gën ci genn guddi kon loolu li muy wane moom mooy laylatul qadr guddi gu mag la ndax lu toll ci 30 sana ay nit jaam ko yàlla tënk ko ci genn guddi jox ko ummatu Muhammad loolu dañ koy jàppee lu rëy ba tey ci noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg ngir yaa suñu borom jox gi mu ko jox loolu ak saxaaba tamit daa ci gën ki nga xam ne mooy Imaam Ahmad nettal na ak xadis bu jëm ci laylatul qadr ndax dane laylatul qadr Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane laylatul qadr xayrun min alfi shahr daan nag man xurima fiha faqad xurim kon ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne laylatul qadr dafa ñëw moom moo koy ihmal def ci dara loolu ak julli war na kaw dus laylatul qadr ñëw aw al ashr al awaaxir yi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañu fonk leen ko laylatul qadr ci biir ashr yooyu lañ nekk ñaa koy ihmal kon man xurima fiha faqad xurim tey ab jullit bu nekk war naa moytu loolu bis guddi goo xam ne yaa moom da kaa fonk ba wàcc alquran Yonent bi sallallahu alayhi wasallam man xurima fiha faqad xurim te rek laa ko ihmal ki nga xam ne ba léegi mooy Abi Hurayra nettal na ci ab xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne man qaama laylatal qadr imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi loolu xadis bu siiw la xam ne Abu Hurayra moo ko nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci wax ne képp koo xam ne taxaw laylatul qadr di def ay nawaafil al-layliya di ko ci def yaa si borom da koy jéggal li nga xam ne mooy maa taqaddama min dambi li nga xam ne mooy jiitu woon ci ay bakkaar ba tey li nga xam ne mooy laylatul qadr dafa am baraka ak moom yëmut ci taatim ko waaye dafa am baraka bu mag mooy lan yaa moom tanazzalu malaa'ika wa ruuh fi yàlla wax kon malaaka yi dañuy wàcc ci guddi googu ngir baraka bi ànd ak loolu lépp di wàcc ci suuf Abu Hurayra sax nekk na xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne tanazzalu malaa'ika ci laylatul qadr day mujj doon akthar min adadil hasad xeer yi nekk ci suuf malaaka yi guddi googu wàcc bi ñu wàcc day mujj dañuy fees bëri suuf si lool ngir baraka bi am ci guddi laylatul qadr yaa ngi tanazzalu malaa'ikatu war ruuh doon ar-ruuh boobu am na fi Jibril am ñu naan Jibril ko boo day nekk atfu xaas ala am waaye itam am ñoo xam ne dañuy wax ne naw'un min al-malaa'ika la moom ay yeneen xeeti yenn jamaa ci malaaka la rek comme ni nga xam ne noonu la ñëwee ci sourate Naml ba tey yaa suñu borom dafa def laylatul qadr mu am ab salaama comme ni nga xam ne noonu dikkee ci ayat Qur'an yi salaamun hiya hattaa matla'il fajr noonu ko yàlla waxee salaamun min kulli amrin salaamun hiya maa ngi jàngee loolu nag ak doonte ab xilaaf am na ci ni ngay tafsiré sax waaye yëpp du booy xool duñ génn benn cadre bi ñu nekkee ndax Ahmash li mu jëlee ci Mujaahid muy wax ne saalima laa yastatiu ash-shaytaan an yaf'ala fiha xayran aw an ya'mala fiha sharran aw ya'mala fiha bil adaa
shayatin yi duñ ci mën a génn dañ leen tënk ma duñ ci mën a def benn loo ñoom noonu lañ ko firee ak donte am na beneen ñeneen ñu ko def firee ku mel ne Ash-Sha'bi di ko firee mooy taslimu malaaka ala ahli masajid kon ñi nga xam ne dañuy foog guddi gi di jaamu yàlla ci guddi gépp malaaka yi nuyu gi leen nuyu ci guddi googu di musaafaxa ak ñoom am na li ci yéen joxoon ay tegtal sax ne noonu Ash-Sha'bi firee waaye am ñeneen ñu ko firee moom mooy seytaan yi duñ ci mën a def benn loo ba tey laylatul qadr ta'zim ko yàlla ta'zim ci la taqdiree fi al umur kon xasan noonu la al Qataada waxee te mooy tuqda fiha al umur wa tuqaddaru al ajal wal arzaq fi lañuy ci guddi googu yàlla ci borom fa lay dogalee li muy dogal lépp te fa lay taqdiree nit ki kañ lay faatu sa ajalul mawt waaye tam ci lay taqdiree ku nekk wërsëg bu mu war am ci sana boobu noonu kon guddi gu mag la ndax loolu ay alquran bi koy tegtere moom mooy fiha yufraqu kullu amrin hakim yaa si moom moo ko fiha yufraqu kullu amrin hakim bis boobu noonu ci la lépp di xewee ci lay moom di dogalee ci lay joxee wërsëg yi ba tey ci lay kiiwee ci lay dogalee kañ la nit ñi faat ci at mi ak ñaata nit ñooy faat ci at mi loolu Qataada moo ko tafsiré noonu nit ci maam laylatul qadr amaana alaama bi nga xam ne moo ñu tekkal laylatul qadr nekkul ne dañuy dikk ne yow mu sàngam mooy yow mu tax yi ne lii laylatul qadr déet laylatul qadr loolu sax ki nga xam ne Fakhruddin Ar-Razi mi wax yaa moom la moo tax mu daal di ñëw daal di ibham laylatul qadr ndoxul ne bis sàngam la ndax loolu dafa bëgg jullit ñi daal di farlu ci al-ashr al-awaakhir boole gi yëpp daa koy jàpp yàlla ndax bu dikkoon daan ne masalan yawmul xaamis la ci al-ashr kon jullit ñi bis boobu la ñuy téye bis boobu la ñuy jël di ci jàmm yàlla di ko fonk moo tax dafa dikk rek moo tax yéen saa ñoom xas ba ni mu ko waxee da ne raaytu laylatul qadr fa unsituha waxul nasiituha fàtte waaye unsituha di ma kaa fàttaloo yéen tamit xamoon na bis bi waaye yàlla da kaa fàttaloo kon daa bëgg ñu war jël fukki yëpp daa koy boole man ko daa ci jàmm yàlla moo tax Ubaada ibnu Saamit di wax ci ab xadis boo xam ne dañuy leeral laylatul qadr nan lañ ko mën a xàmmee maa ne yéen saa daan nañu laylatul qadr fi al-ashr al-bawaaqir kon war nañu fatra zamaniya laylatul qadr fi al-ashr al-bawaaqir mi ngi nekk ci fukki mujj yi waaye itam leer nañu kan bis bi nu muy doon bis mën nañu day tóol laylatun witra lay doon 9 7 xaamis aw thalitha aw aaxiru lay doon nga xam ne bis bi tóol lay doon lu dikk di doon lu mel ne 6 nga xam ne du tóol kon bis bi tóol lay doon yéen saa joxe ba tey leer nañu ne yéen saa am na beneen xadis boo xam ne Ikrima moo ko jëlee ci Ibnu Abbas muy leer guddi gi ni muy mel moo tax mu ne laylatun samha Ikrima moo ko jëlee ci laylatun samha lay doon laa xarra wala barida wa tusbixu shamsu sabihatuha daifa am na beneen riwaay boo xam ne mustawiya la ko firee sax waaye benn maanaa bi la rek dañuy leer ne guddi gi du tàng ba ëpp waaye itam du doon sedd ba ëpp wala jant bis boobu bu ñëwee day doon day yem du doon loo xam ne day génn ay choix ay ceeñeer boobu ëpp. am na benn saxaaba sax boo xam ne ni nga ko laaj yéen si xëy na mooy gën a leer saxaaba boobu doon Abi Dar ndax Marsad moo ko laaj ne ko Abi Dar nag nga laaj yéen si sallallahu alayhi wasallam laylatul qadr léegi Marsad moo ko laaj Abi Dar daa ne ko damaa njëkk laaj yéen si ne ko ndax laylatul qadr ci Ramadan la nekk wala nekkul ci Ramadan yéen a mi ngi ci Ramadan moo koy laaj ne ko maam ci pan la nekk ci Ramadan asafura da kaa laaj ne ko ndax day ànd ak yénte bu yénte bi faatoo laylatul qadr du fi nekkati comme ni ko Chia yi waxee naan bu yénte faatoo laylatul qadr du amati déet loolu yénte da ngaa wéet ndax dana ko bal hiya ilaa yawmil qiyaama ba ko yawmil qiyaama ba suñu jamono ji ko laylatul qadr mi ngi am mi ngi nekk nii daan na ko tam léegi moom xam naa ak fulool xawkaa di kër mu fas moo kaa laaj lépp pour xam ko benn yoon rek daa koy laaj ne ko ci fan lay nekkee ci Ramadan yéen tamit al-ashr al-awwal wal ashr al-aaxir mu albaay bi yéen tamit di waxtaan ndax ñoom bëgguñ di ko sonal di ko laaj yu bëri moo koy jëlaat laajat ko donc ban ci ashriina yooyu lay nekk ndax dama al-ashr al-awwal wal aaxir yéen tamit ne ko jàpp leen ko ci al-ashr al-awaaxir daan ko laa tas'alnii an shay'in ba'dahu ma laa yadar yéen tamit sallallahu alayhi wasallam daa koy laajaat Abaa Dar da laaj yéen tamit sallallahu alayhi wasallam ne ko ci al-ashr al-awaaxir fan la ci nekkee mu ne ko as-sab' al-awaaxir kon ci as-sab' al-awaaxir lay ko nekk kon di sant yàlla bu baax di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala maa ngi bokk def ñi nga xam ne dañuy fonk sha'airam yi lu mel ne laylatul qadr ak yeneen ayyaam yi nga xam ne yàlla mën na kaa fonk. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di leen sant bu baax.